وجاد كل بأمن وشكور إلى ولي المؤمنين وشكور. كن يا ولي يا قدير يا نسير للمؤمنين إنك الهادي البشير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين. alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp di si jiital suñu papa ji suñu maam ji sax laay wax. yàlla na yàlla guddal fan yi, yàlla na yàlla taxaw, yàlla na yàlla sàmm, yàlla na yàlla aar. ndax yombul waaye lépp yàlla la, kon ñu ngi koy ñaan moom mi nga xam ne moo mën, yàlla na ko yokk, yàlla na ko yokk. waaw ki fi jóge tamit lu mënta ñàkk la, waaye yàlla na fi géej, yàlla na ko yàlla jéggal, yàlla na ko yàlla yërëm, yàlla suuf sedd si kawam, yàlla na rëccu li mu doon def si àdduna. barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. parce que defal nañ ko ñaan, am nañ si yaakaar. dañ ne ñetti lixlaas rek day weccee kaamil, kon defal nañ kenn ku nekk la nga def, kon waaw fukki lixlaas ak benn, kon am nañ si yaakaar. yàlla bu suñu yaakaar tas. waaw walilahi alhamd. tey nag daanaka sooy xool waxtaan bi yëpp sëñ Daam wax na ko, ndax moom fi mu nekkoon sa manque naa bu ko dagg, ndax dafa nekkoon si voie bu nga xam ne maanaam ëppoon na dagg daal, xëy na ni mu demee la, waaye maanaam moom mënoon naa dem ba yegg. waaw fa mu nekkoon xóotoon la. waaw waaye comme xëy na ak temps beeg yooyee xëy na moo tax mu dagg. waaw yàlla na yàlla barkeel, yàlla na yàlla barkeel. ginnaaw loolu dañuy ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax soo gisee ñuy màggal guddi gi du lenn lu dul mbaax, du lenn lu dul mbaax. su fekkoon ni yonent bi dafa mel comme Abu Jahil wala ñoom Abu Lahab, kenn du ko màggal. kon li tax ñu koy màggal ni mbaax la. mbaax boobu nag li ko may mooy dégg ndigal mën a muñ, dégg ndigal mën a muñ. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkee dañ la wax ay xisaam ak siiraam, lu nekk daj na ko, lu nekk daj na ko, waaye muñ moo ko yeggali fu mu yegg. kon bokk na si bësam su ñëwee suñ koy fàttaliku nañu wax jaar-jaaram, kenn ku nekk am loo si jëlee la nga xam su ëllëgee kan natt si sa bopp, xool yow noo si mel. ndax yonent bi baax na rek allah akbar kii, waaw loolu day yomb, mais fexeel boo jikko yi ñuy waxtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga am loo si jël. loolu mooy base bi, loolu mooy base bi. waaw su fekkee da nga yem si yonent bi baax na rek, baax na après baax na bëgg, du am sens. baax na la moo taxoon mu baax, nii la meloon, lu mu doon def nii, nga xool loolu nga jéem see teg sa tànk yow mi di jullit. ndax soo gisee ñu ne ñaar moo am, farata ak sunna. farata foo ko dégg rek mooy ndigal suñu borom subhaanahu wa taala, li yàlla digle moom mooy farata. suñ nee sunna nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngale. kon yow soo dee jullit si ñaar yooyu war nga si teg sa tànk, mooy farata ak sunna. ndax leneen lu dul lool rek dara nekk fi. farata bi c'est obligatoire, sunna bi nag mooy la xam soo ko defee ñu may la bonus, soo ko defulee mu wàcc la, kenn du si topp dara. kon suñ nee sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. bokk na si li mu jàngale dafa indi ñetti hadis ya nga xam ne kenn ku nekk war nga si natt sa bopp, kenn ku si nekk war nga si natt sa bopp yow xool noo si toll. waaw benn bi bu njëkk bi mooy ba'da auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim
mu ne man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri fal yaqul xayran aw liyasmut muy benn. ñaareel bu ne man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri falaa yuzi jaarahu muy ñaar. ñetteel mu ne man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri fal yukrim dayfahu muy ñett. waaw muy ñetti man kaana yoo xam ne kenn ku nekk da nga siy natt sa bopp. nee na soo gëmee yàlla ak ëllëg yow ma xiyaam lépp looy wax na nga ko natt muy yiw su dee yiw ra nga su dee du yiw ra nga bàyyi. ñaareel mu ne soo gëmee yàlla gëm ëllëg yow ma xiyaam bul lor sa dëkkandoo. ñetteel mu ne soo gëmee yàlla gëm ëllëg yow ma xiyaam soo amee gan dee ko teral. muy ñetti man kaana yoo xam ne kenn ku nekk da nga siy natt sa bopp. yow la ngay wax est-ce que yaa ngi koy natt ndax soo demee si Laxdari dafa naa ni wala yafxalu fi'lan hattaa ya'lama hukma Laahi fiihi mukallaf képp ku majeur amoo droit def dara la nga xam ne xamoo si àtte yàlla dara mais soo ko defee rek daan nga sa bopp. kon lépp looy def rek xam si àtte yàlla lan la lii lan laa si amee lan laa siy jëlee wala luñ ma siy feye wala luñ ma siy duma nga natt xool. su fekkee lu baax la xayran la nga nekk si fekkee safaan na nga bàyyi ndax nit ñi fi ñu rawantee du matériel du bien du koppar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee lan lañ ko taggee xaalis ay matériel taar luñ ko taggee innaka la ala xuluq xasim. kon jikko boobu su fekkee yow miy du julli bul nangu kenn gën la ko baaxle. bul nangu kenn gën la ko baaxle. baa jikko nag du lu ñuy wax lu ñuy jëf la. du lu ñuy wax lu ñuy jëf la. noo koy jëfee mooy il faut ñaar nekk si yow. il faut ñaar nekk si yow. il faut ngay jéggale di jéllale. soo ko defee rek da ngay dugg si aaya bi yàlla wax inna allaha maha sabirin ñun yàlla ñu ngi ànd ak way muñkat yi. soo muñee rek yaa ngi si partu yàlla. soo muñul nag lépp lay def rek iblis day ñëw jaxase ko. histoire yi nga fiy gis yëpp ñàkk muñ la ndax luñ la mënti def ba nga bëgg a xeex def nañ ko nit mu ne nemm. xool lañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam luñ ko deful. soxna sa day kii chaque jour day bale tuur buntu këram lu nekk mu fay def lu nekk saa yu ñëwee suy jéggi pour dem jàkkam day jéggi mbalit yeeg yooyu yëpp di ko def ba benn jour mu ñëw xool gisul dara ñetteelu fan bi gisul dara mu ne waaw mais am na ku ma doon defal fii teraanga fan yëpp gisuma ko ñu ne ko dafa feebar mu ne feebar xëy benn jour julli ñëw pare wàññeeku ñëw bu gis nga fëgg mu ne kooka la mu ne ko Mouhamed mu ne ko kan mu ne ko Mouhamed mu ne ko looy wut fi mu ne ko yow laa seet si damaa dégg da nga feebar rek mu ubbi mu ne ko man kat xéwal yi ma doon defal sama buntu kër ñetti fan a ngi nii gisuma ko ma laajte ñu da ngaa feebar moo tax ma seet si la mu ne ko yow mii ak ni ma la bañee woon xamante yow laa gënoon bañ si monde bi nga dégg dama feebar nga may seet si bés ni que ni ashhadu an laa ilaaha illallah. kon gis nga su fayante woon kooku du tuub. ak leneen ak leneen ak leneen ñi tuub ñu bëri si jamonoom bokk nañ leen tuubloo mooy dañ ko lebal la nga xam ne fayu leen ko. kon soo bëggee nekk nit njaay benn jikko day nekk si yow mooy sabru muñ. ku la dàq muñ rek moo la gën. àdduna ku la dàq muñ moo la gën. mag ñi dañ naa nii soo yàggee muñ rek di nga mës a muñ. soo yàggee muñ di nga mës a muñ. kon fitna yi ngay gis ci monde bi yëpp ñàkk muñ moo koy indi. lu tax mu wax ma lii lu tax mu def ma lii lu kii te nee na balaa ngay mën a gën kenn nit ñi balaa nga leen di mën a gën mooy li ñuy def nit mu xeex xuloo mu jaral ko lépp yooyu ñu def la ko mel ni dara xewal. loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng ne laysa shadidu bi shirhati inama shadidu man yamliku nafsahu inda adabi. neen ak njàmbaar nekku si kàttan de mun na xeex mun na fayu lu ñu kii nii nga ne tey ma réglé ko dóor dugal fi déedéet neen loolu njàmbaar. nee na jàmbaar dëgg mooy ki nga xam dañ xool dañ ko def dara yàqal ko tooñ ko wax lu muy xool mu téye mbaqanam ba du wax sa xam nee na koo koy jàmbaar
waaye am doole nga ne man lay kii nii tey mu digaale ko moom la kii te nit ñi lu ñuy jaayante fii àdduna mooy matériel kàttan doole ak kii puissance doo fi dégg kenn ku naa ni daf may jaay moo ma gën a baax na doo ko dégg moom kay daf may jaay moo ëpp doole daf may jaay moo ëpp alal te loolu du dara lépp loo si yor dañ la ko abal te yàggul léegi rek ñu rocc ko si yow kon liñ la abal gore si dama koy faral di wax fële dama naa yéen a ngi si kër gi ay doom baay ngeen wala ay kii ngeen ay cousin ngeen nekk si biir kër gi lu ndaw boole leen ngeen di xeex bu àttana dem police nga soo leen demee police xam policier lu ñu leen wax dañu ne toog ñu la kii wax lan la kii wax ñu lee xamul lan la mooy kenn ku ne na jéggal moroom ñu baal leen ngeen def ñibbi wala ñu dugal leen si kaso bi après ñu doo kii naa baal ma loolu suñ ko njëkkoon si kër gi loolu dina am kon nit ku nekk liñ naa nii yow sa bopp yow yaay natt sa bopp kii tax ñuy màggal guddi gii nag soo jëlee moom ak njàngaleem ak jaar-jaaram rek kenn du la gën waaye soo ko fi tegee rek da ngay jàdd dugg si mbooy bi koo fi dégg ñu koy tudd fii si Sénégal suñu mag ñi si tànkam la toppoon moo ko may lii mu am kon yonent yi mooy du kenn ku ñuy xam ndax kii ko xam kenn rek la mooy yàlla la ko Jibril defoon ne ko nii yaa Rasulullah mu ne ko labay mu ne ko man damaa bëgg nag nga won ma yow sa dëgg-dëgg maqaam ne la yàlla bindee li tax yow buntu àjjana yi fu ñu dem fekk fa laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah fépp fu yàlla bindu turam mu tegtal si sa kii bi yow loolu sa maqaama boobu laa bëgg nga won ma ko mu ne ko aw ma si ndigal mais bi ko yàlla ne defal ko li mu bëgg Jibril dafa jóge tam kon kooku ki ko xam kenn rek la mooy yàlla léegi nag ñun ñi fi nekk dañuy jéem a roogalaat comme dañuy roogalaat nag loolu ñu suñu temps yàggul nañu fexe xool li mu jàngale ñu siy topp si jéem a naf na fi mooy tax ñu jéem a baax mais kantaak defuñu ko topp leneen moo xam lu ñu mënti topp bàyyi ko fi fitna ak coono rek ngeen monde bi léegi dafa gën a bëri fitna ak coono mooy am na ñoo xam ne sax dañ la naa Dieu n'existe pas yàlla amul am na ñoo fi mu toll nii yonent bi soo waxee yonent ñoom di ñaan yi yeneen lañ la siy wax loolu ay kii la rek ay kii nangam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee si saxaaba yi ne yàlla moo mu yónni ñoo ko yow xam nga yow léegi problème nga bëgg a indi yow nga màggee fii suñu kanam nekk xale ànd ak ñun di màgg xëy benn jour rek ne yàlla moo mu yónni yow su fekkee li ngay wax dëgg la xeer bii génneel ñu fi benn gëlëm mu daal di wax rek joxoñ xeer bi benn gëlëm génn ànd ak doomam mu rat si meew bi jox ñëpp ñu naan taxul ñu gëm de ñu ne kii day njabar rek dem nañ ba ne su fekkee yow li ngay wax dëgg la xaral ñu weer mu xar ko waaye taxul ñu gëm ndax ñoom seen xol dafa kastewu kon ki ñuy màggal guddeem bii nii l'essentiel bi ak njëriñ bi dëgg mooy xool moom doxinam ak doxalina ak njàngaleem nga jéem si nekk lu dul lool rek mën nañu wax nii nga jël nii ba kii mais après du am njëriñ li mag ñi doon wax naa ni buy su tojul du am njëriñ waaw taxaw rek naa koko yaa ngi nii koko yaa ngi nii koko yaa ngi te yéeguloo aji da ngay sonn rek waaye doo si am njëriñ kon su ko defee ki tax ñuy waxtaan yi nañuy xool njàngaleem li mu jàngale li mu digle ñu siy jéem a teg suñu tànk mooy tax ñu baax ndax lépp loo def année bii kat defaat ko déwén yàlla la sopp ñu coobare yàlla comme yoon nag da ngay dox si kaw ndigal rek kële digal yow soo amee xel dëgg tagu si yoon ba mu digle ba mu dajalee saxaaba yi yëpp ñu toog mu ne leen dama am question ma leen di laaj mu ne yaa Rasulullah loolaal la mu ne damay laajte si nit ñi kan moo si gën a muus kan moo gën a muus si nit ñi ñu naa ki jàng boo xam ne kenn mënu ko nag merci ki nangam naa lu nekk ñu wax ko mu déglu leen ba ñu far mu ne du loolu de ñu ko yaa Rasulullah lan la mooy ki gën a ragal yàlla ki gën a ragal yàlla nee na moo gën a muus si nit ñi alxuraan wax na ko inna akramakum indallaahi daam atqaakum
ki gën a tedd si nit ñi du yére du dara mooy ki gën a ragal yàlla kon yow ragal yàlla su nekkee si yow rek jàppal ne kenn gënu la waaye tant que ragal yàlla nekku si yow rek jàppal ne gënoo kenn ndax concurrence bi foofu la mooy si ragal yàlla soo ragalee yàlla nag nekk si biir kër gi benn fa ngay taxawee sa tànk mooy man du ma waaye kenn du ma lor kenn mooy doo yàqal kenn doo wax kenn lu ñaaw doo defal kenn lu kii ni safaan du ma kii kenn mooy lépp la nga xam ne maanaam danga moo ko kii ma waccee la ko dama ne nit ki su ñëwee naa la nii da la wax ay yeneen ak nangam nga ne ko nga baal ma de loolu yow si jikko la waaye du sama jikko comme loolu yow noonu nga mënee man mëneewu ma noonu parce que nit parfois dañ koy wàll si safaan si jikko bu won parfois ñu wàll ko si jikko bu baax kon ki nga xam ne am day doxee safaan su ñëwee rek nee ko yow kat loolu si jikko la man mëneewu ma noonu man nii laa mënee bàyyi wàcc ko mu dem ak jikkoom waaye su ñëwee maas la rek nga woyof rek am complexe rek ñu bëri dañu complexe yooyu ñëw ñu naan nii non ay kii fi mu toll liñ lay soo toogee liñ lay wax mooy ay meseek ay kii ak nangam yooyu daal moom footballeur yeeg nangam yooyu lañ lay wax yow soo woyofee nag nga ànd seeg ñoom non nangam yooyu du dara balaa ngeen xam ne loolu dara bu ëllëgee yow ma xiyam loolu du dara Messi ba nekk fële ak lépp lu mu mënta yow mi toog fii nii di julli di woor di jaamu yàlla di sellal du la sax seen waxuma laa ba lay jég kon julli du xeeb boppam al muslimun kullun xayrun loolu la yonent bi waxoon nee na julli léppam yiw la waaw te kenn ku nekk war naa sàmm ni ñu toogee nii si biir kër gi kenn ku nekk tey su fekkoon malayka bi wàcc na fii nii ne waa am naa question ne ñu ne question bi la waa ku gën a baax si kër gi kenn ku nekk day xaar ñu ne ko yow la loolu nag du ay wax de looy liggéey la liggéey bi nag day metti waaw di si jiitu mooy sabru fu nga nekk muñ ko dëgg balaa ngay mën a gën si kër gi mooy fu nga nekk sabru muñ ko dëgg ndax kër soo fa nekk lu nekk di nga ko dégg lu nekk di nga ko gis façon bu nekk soo mënul muñ nag chaque jour nga xeex wala nga xuloo soo mënee muñ nag muñ yooyu ngay muñ moo lay yéegal ay étape ba yàlla wax si kaw kat doomu diw ak diw kat man yàlla gërëm naa ko su ko waxee malayka wax ko waa suuf wax ko da ngay gis waa kër ga xam ne kenn ku ne day yëg ne diw ku baax la di ko wax seen biir loolu nag muñ moo la koy may waaye danga may jaay àlla dama lay jaay kii loolu du dara mosu leen gis kenn ku fi jógee yóbbaale benn jaaroom amul kon loolu lépp nee na yow soo yeewoo dëgg kat la waa ji waxoon nee na soo yeewoo dëgg-dëgg yow saa yoo xëyee Cheikh Amadou Bamba dafa dajale taale bi bañ toog mu ne daa am lu ma leen di laaj mu ne ko Mbàkke loolal la mu ne ko yéen noo leen di waajalee dee kenn ki ne man ko su ma xëyee dama naa balaa ngoon mën naa fi jóge keneen ki ne man su ma xëyee dama naa balaa midi mën naa fi jóge kenn ki ne man su ma xëyee kat su may lekk sax balaa muy suur sax mën naa fi jóge mu ne yéen dee daf leen di bett dee des ko waajale noonu ñu ne ko Mbàkke nuñ koy waajalee da nga naa su ma nooyee mu génn daa may nooyee xaj na fi loolooy tax doo def safaan xam nga ki nooy mu génn balaa muy nooy waat xaj na fi kooku doo tale def safaan kon noonu la ñuy fàttalikoo yàlla te yàlla soo koy fàttaliku rek yaa ngi fàttaliku nit ñu baax ñi ndax koo fi dégg ñu koy wax nii rek la mu am yàlla moo ko jox am na lu ma def tëddul di nelaw kon loolu jéem see teg sa tànk waa ñu non àdduna bi ñu nekk léegi non ñooñu kenn mu mal leen ñooñu lañ doon def mu ngi fi changé wul asamaan si mu ngi fi suuf saa ngi fi lépp a ngi fi kon yow yaa bëgg a changé yow defal lañ doon def rek nga xool soo ko defee yàlla defal la lam lañ defaloon amul secret surtout léegi suñu jamono yi ñaan yi nañ ma baal mais si côté soxna yi c'est lépp natt la xam nga bu njëkk mag ñi soo doon sëyi dañ la naan yaa ngi seeyi mooy nga jël suukar def ko si ndox xam nga loolu mooy ilaa yow mi din moom dootoo gi génnee suukar boo dugal si ndox soo see ba seey jeex na kooku moom ilaa yow mi din loolu lañ doon wax yaa ngi seeyi mais léegi yaa ngi essayé dañuy dem essayé su neexee ñu toog su neexul tappaas la
fi la xari jaar nangam naaw aci waa may sam kii nii léegi nag yow loolu ngay def noonu bul jàpp ne ndam la si yow wala bul jàpp ne day tax yow nga am la nga bëgg gis nga àdduna bi li si gën a fort li si gën a am solo mooy ngor te ku la gën a gore rek moo la gën ngor nag mooy su la yàlla booleeg nit soo amee dërëm ñu bokk soo amee 100 francs ñu bokk suñu toog suñu soom bi bokk suñu toog suñu kii ndax kat lekk yi ñuy lekk nii yëpp fi mu toll nii kenn ku nekk ki reeree ganaar ki reeree kii ki reeree soom bi suñ toogoon fii doo xam ki reeree daal te lekk lu mu neex ne su rombee fii rek jeex na kon yaa quoi ngor la moo tax mag ñi dañu gore woon ñoom li ñaan dañu doon ba loolu itteelu leen ñun nag fi mu toll nii foo ne ganaar rek ñu ne fal la ban kër la acca yooyu moo ñu sonal kon nañuy xool nag suñu bopp xam ne lépp lu ñuy def nañ koy def ngir yàlla wa man ahaba lillaahi wa ata lillaahi wa man aha lillaahi faqad istakmala imaanoo képp kuy bëgg dara na ko bëgg ngir yàlla kuy bañ dara na ko bañ ngir yàlla kuy joxe dara na ko joxe ngir yàlla sooy xañe dara tamit xañe ko ngir yàlla nee na kooku moo mëtal ngëmam waaye lépp looy def teg si intérêt rek to gis nga dafa ne yàlla suñu borom moo ne gis nga sëy bi ñuy taq nii maa ngi toog de su fekkee man rek maa tax ñu koy taq dama siy dugal sama loxo maa koy téye waaye su ko intérêt lalee rek damay rocc sama bàyyi leen léegi nag mën na neex benn at ñaari at ñetti at mais tout ou tard day boy ndax intérêt moo ko lal demal terminal sëy yi ngay dégg yëpp ñu koy tas di kii nii doo fi mës a dégg kii kat sama diine du wax si jëm si wàllu diine wala wàllu boromam moo leen tàggale doo ko dégg ay alal matériel bien ay sama doom nangam loolu kon loolu àdduna la loolu yàlla taxatul su fekkee yàlla taxul nag soo jàppee ne loolu moo la siy muccal yàlla daf lay bàyyi nga dug def demi tour ba dem ba jàpp ne lii mooy tax nga am mu koñe la foofu kon yonente la mu loolu wax sallallahu alayhi wa sallam dafa ne nit pire te jub mooy kii ragal yàlla soo ragalee yàlla nag képp lépp luñ lay def loo da nga siy xool yàlla lépp looy def da nga siy xool yàlla soo si gisee yàlla la nekk soo si gisul yàlla nag rocceekul ndax mag ñi dañu ne am saxul ñàkk saxul waaw am saxul ñàkk saxul loo gis dafay jeex waaw kon su ko defee liñ naa ni philosophie yonent bi yëpp moom mooy mbaax nag suñ ko waxee tënk la lépp li mu jàngale yëpp pour bëgg ñu jub su ëllëgee ñu am yàlla te ku am yàlla dugg àjjana loolu moo tax du leneen ñun jullit nag ñoo ko moom suñ ko jëlul jëriñoo dañ ko fiy bàyyi rek suñ ko fi bàyyee su ëllëgee rek ñu daan ñu yow kan moo di sa prophète nga ne Mouhamed ma ne waa Mouhamed moom la mu jàngale yow loo xanaa fekkee woo ko fekkee wu moo ko fekkee woo mbind ba waxuñ la si dara soo nee waaw rek léegi daan nañ la kon nañuy xool njàngaleem di kii njàngale jël suñu lépp delloo ko si yàlla ndax amul kenn ki nga xam ne moom xamoo sa bopp amul ko xam boppam sëriñ bi dafa ñëw taalibe bi toog ñëw na ko nii sëriñ de damaa bëggoon nga ñaanal ma damaa bëgg dem Europe damaa bëgg dem Europe dañ ma woo foofu ma liggéey te xam naa moom liggéey bu foofu su ma demee daal xam naa moom dinaa am xaalis bu bëri te su ma amee xaalis bu bëri moom naa la tabaxal kër comme li ñuy wax rek naa la defal lii daa la defal lii mu ne ko mu ne ko waaw mu ñëw xam nga te sëriñ boo gis day am ay bëkk nag yaa ngi toog sëriñ bi ñaanal ko ndax damal nga ñëwaat waaw damal nga ñëwaat waaye yu jóg bay dem bay génn porte bi rek bëkk néeg bi nekkoon fële raam ba si sëriñ bi ne ko mu sëriñ kii de ruwam tàggu na ma du dellu si mu ne ko nga ne lan mu ne kii ruwam tàggu na ma jógil fi loo xam acce waay da nga sob nii ngeen di def da jéem a ñor di dara dama nga toog fële bëkk néeg bi dam toog noppi waxul dara waaye liggéey nekk fa liggéey ba am xaalis ba mu bëgg ba jàpp yoon woo sëriñ bi ne ko xam naa gannaaw suba laa war a ñëw de waaw daanaka la ma la waxoon rek mat na gannaaw suba laa bëgg a ñëw Sénégal sëriñ bi ne ko waa baax na bisimilah balaa gannaaw suba rek waa ji faatu ñu wax ko sëriñ bi ne ko faatu na rek sëriñ bi ne dina faatu na mu ne
léegi mbokk yi ñëw kii ko indi ko buñ ko indee nag ne comme yow yaa nekkoon sëriñam fi mu toll nii yow yaa koy jullee yaa koy ñaanal yaa koy defal lépp mu ne leen waaw léegi biñ ko tegee war ko jullee léegi sëriñ bi xool bëkk néeg bi ko waxoon kii room tàggu na ma mu xëcc ko mu ñëw ma ne ko waaye yow xoolal ma sama ruu fu mu toll yaa ngi koy dégg waaw yaa ngi koy dégg waaw léegi bu si yàgg léegi sëriñ bi de dootu ko jullee nag bëkk néeg bi nu jox naa ndigal yow jullee ko kon gis nga yàlla faalu li maa yurid moom lu ko neex rek lay def kon koo gis wormaalal bokk na si ak nit koo gis wormaalal waaye soo gisee mbub mi woyof wala kii rek nga jàpp ne yaa ko gën te foo tàmbalee ne xool yaa gën nit rek wàcc nga def na ko jibril yàlla def na ko jibril ndax dama si suuf nga jëlal ma fa lu gën a bon si suuf nga indil ma ko jibril ñëw naaw ba si yàgg rek fekk benn xaj bu medd faatu ba am 3 fan dem ba koy jël rek ne garaaw sa ba naa ko bàyyi dem waaleykum salaam daal di dem bi mu demee dellu ba si yàgg yàlla ne ko waaye yow la ma la waxoon anamu mu ne xaaral ma delluwaat mu ne ko waaye yow la ma la waxoon nag mu ne kon xaaral ma delluwaat daal di ñëwaat waaleykum salaam bismillah bi mu ñëwee ba koy waaji jëlaat dem ba koy jëlaat rek ne naa ko far bàyyi sax naa ko far bàyyi ñetteelu yoon mu dem bay jël ne naa ko far bàyyi mu ñëw yàlla nag waaye la ma la yónni anamu mu ne daa mel daal gisuma fa dara lu bon mu ne ko gis nga xaj boobu dee bu am 3 fan soo ko fii doon ma dégradé la pour yow nga jàpp ne yow yaa gën soo ko fii doon rek ma dégradé la gis ngeen yàlla ay mbiram mu sewee kon koo gis fonkal waaw kooku Cheikh Ahmadou Bamba réussir na ko si ay taalibeem ku ñëw rek dafa sama sëriñ day nangu wàcc sama sëriñ ku gis rek moom da nga naan sama sëriñ nangu wàcc nangu nekk taalibe bi kon àdduna bi li fi nekk mooy mbaax nag jobbantal bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam del xool ay jàngaleem li mu jàngale kii nga si topp ndax moo tax ñuy màggal guddi gi guddi boobu suñ koy màggal ndax mbaax la kon yàlla ni yàlla defal mbaax yàlla ni yàlla xiir si boppam yàlla ni yàlla sàmm yàlla ni yàlla aar ñi amee feebar yàlla na ko yàlla sifaaw ñi amee njàqare yàlla na leen yàlla gindi ñi amee tiis yàlla na leen yàlla dëfal ñi amee aajo yàlla na ko yàlla faj daanaka wax su yonent bi moom mënta jeex dañ naa ni fa ngay kii nii rek fa ngay capp rek ngay daal di kii nii ndax moom dafa nekk nga xam ne moom waxuma la géej sax waaye àdduna la waaw àdduna la waaw kon su ko defee lépp lu siy yéer rek yàlla na ko yàlla defal yàlla na yàlla defal teraange àdduna ak alaaxira waaw ginnaaw loolu sant nañ ñëpp gërëm na ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala lu jëm lu mel comme nan lu jëm fan waaw comme yow wax nga ko xanaa mu kii rek bokk na si ka xam ne saa boo jullee ba pare nga def yaa baax yi fukki yoon di nga fi yàgg de saa yoo jullee ba pare nga def yaa baax yi fukki yoon raay sa kanam di nga fi yàgg yaa baax yi bokk na si ka nga xamante ne soo ko saxalee fukki yoon ak ñeent saa yoo jullee ba pare di nga yéex a dégg ndax yaa ngi tane saa yoo jullee ba pare def ko fukki yoon ak ñeent di nga yéex a dégg ndax yaa ngi tane kenn du la seet si feebar allahumma salli ala kashiful umma ba muy fukki yoon ak ñeent nga raay sa kanam incha allah di nga yéex a dégg ndax yaa ngi tane bokk na si ku bëgg nag di am wërsëg buy dox ba xam ne maanaam daal sa poche
du woyof comme li li nga xamante maanaam moo fi nekk si àdduna bi ndax kat am na si solo la ma doon wax sama xale yi dama ne tubaab yi lañu mën dégg leen la ñu dégg waaye bu leen leen gëm waaw lépp lu ñu mën leen ko lépp lu ñu dégg leen ko waaye bu leen leen gëm waaw ndax koom-koom dafa bokk si àdduna bi tey loo bëgg rek soo yoroon xaalis foog naa du mën a sotti kon loolu yàlla moo ñu ko bindaale mënta ñàkk dëddu àdduna du kii de du ne bugguma xaalis déedéet du lool de dëddu àdduna mooy yow dara du la sonnal soo bëggee kii soo bëggee ventilo bëgg nga ko amuloo ko muñal bu la si kenn dégg non man aw ma ventilo sama cousin bi nekk fële waroon na maa yónneel déedéet daa tak shuru chaque fois fa kun mutajallidan njàmbat baaxul pour di sooy jàmbat sa yàlla daf lay jéppi ndax yow moment yi nga toog di jàmbat pourtant yow tëddoo si hôpital nekkoo si kii nekkoo kaso kon looy njàmbat santal yàlla la in shakartum la azidannakum santal yàlla mu dooli la kon boobu mooy bi may tëjee mooy ku mën di def suba ak ngoon sallallahu ala muhammad 368 sa poche de vide de 68 surtout nag nga saxal ko waaw mu ne ñaan doo banque de dama banque moom doo bokk si ñu koy wax de kon mu ngi noonu yàlla na si yàlla def barke allahumma salli ala mawsuuf bi juudi wal karami asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu incha allah jërëjëf tabarkal sëñ daam mi ak man di ma jox ko ko jox ma jox ko sunu yaay ji moo barke lool yi ci kii ma ne ko dundal guddi yonent bi nit mënu ko màggale nu paase nii mooy li ñu jiital def ay bernde waxtaan fàttali kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fàttali ay jikkoom ak ay mbaax-mbaaxam loolu rek nag mooy gàmm jullit nag dafay ñaan gis nga li nga jeexale léegi jullit bi problème moom lu mu rëy kenn rek moo ko mën a faj muy borom bi subhanahu wa taala dinaa fi joxe nag ci suratul ixlaas rek tey du ma ko génn yonent bi moo wax ne képp ku génn sa kër ba ngay duggaat ci biir kër gi nga nuyu ma wala nga nuyu koo fekk ci kër gi mbaa nga boo fekkul kenn ci sa néeg nga nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ne assalaamu alayka ya rasulullah bismillahi rahmani rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad nga def ko addiyee yonent bi nee na bala ngaa faatu di nga nekk milliardaire daf ko jàngal benn waay bu ñuy wax Nuhmaan ibnu Basir Nuhmaan moo gënoon a ñàkk ci madinatul munawara nee na keroog bi ko yonent bi jàngalee loolu bokk na ci ñi ëpp alal ci madina beneen bu ci des muy képp ku ko man moo xam nga bërëm kër nga wala ku man di doon da ngaa bëgg a nekk milliardaire wala loo bëgg a doon gis nga nit dana nekk milliardaire te du dajale alal am soxla faj ko loolu moo ëpp ay milliards gis nga képp koo xam ne da ngay def ñetti rakka bu njëkk bi nga jàng benn fatiha benn suratul ixlaas rakka ñaareel bi nga jàng benn fatiha 90 ixlaas rakka ñetteel bi nga jàng benn fatiha 200 ixlaas muy ñaar téeméeri yoon soo ko boolee da lay jox 291 suratul ixlaas boo xoolee suratul ixlaas juróomi tur yàlla moo ci nekk wa allahu ahad as-samad loolu boo ko boolee da lay jox 291 loolu képp ku koy def sa soxla doomu aadama du ko xam
te aajo boo ci ñaan mu faju loolu daal lañ ci doon dolli di ko ci yokk jotaay bi nag rafet na lool xam naa suñu baay bi moom ñeewantu nañ ko lool ci waaw ci toogaay bi ak guddee gi waaye rafet na lool macha allah moom day taaral jotaay bi moo tax ñuy sàkku ñaan kenn ku nekk rek jàng benn fatiha Falaq ak Naas ñu ñaanal ko yàlla fekk aw fanam mu di ko teewe ay ati at ci barke yonent bi yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def wax nañ ne waxtu dafa am waxtu ijaaba waxtu njël ganaar di sab waxtu woo waxtu ijaaba la loo ñaan yàlla nangu bu ñuy noddu moo xam noddu gu man di doon tusbaar tàkkusaan timis gee waxtu woo waxtu ijaaba la loo ñaan yàlla nangu ko waxtu bu muy taw waxtu woo waxtu ijaaba la loo ñaan yàlla nangu jamono yi nit ki nekkee ci feebar jamono yooyu jamono ijaaba la lu mu ñaanal nit yàlla nangu ko moom it lu mu ñaan yàlla nangu ko kon nag jullit bi amul lu dul ñaan ndax borom bi moo wax ne isa saalaka ibaadi anni fa inni xaribun ujibu daxwata daay isa daani te damay wax ne wax waxeet moom nit a koy def waaye yàlla du ko def waaw maa waxoon waxeet nit a koy def waaye yàlla moom du ko def ndax yàlla moo toll noonu kon ñu jàng benn fatiha jàng Falaq ak Naas ñaanal suñ baay bi yàlla yokk fanam ñi fi nekk ñëpp yàlla taxaw leen ba déwén ñu dajawaat fi kenn bañ a manqué yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def damay wax ne yàlla dara tëwu ko yàlla mën naa jël gileem ak sëfam dugal ko ci bën puso dara tëwu ko dafa am benn imam boo xam ne bu masaan julli ba pare danaan nañ ñaan yàlla ndax yàlla mën na lu ne yàlla mën naa jël gileem ak sëfam dugal ko ci bën puso am benn waay bu ko mere ci lool ne ko sa waxi dof yi ngay wax war nga ko bàyyi waaye ab imam dafa war a am fit imam bi continuer rek bàyyiwu ko di ko wax ba benn bis waa ji xaw ko cee song ba waa jàkk ji ñoo leen tàqale mu def ko nag waxtu tisbaar mu dem tëdd di nelaw rek yàlla faat ko moom waa ji def loolu ci gént moom waa ji doon weddi imam bi bu bëgg ko song ci loolu ne ko waxi daf ngay wax mu faatu ci gént ñu di ko waajal mu di ko gis bañ denc ko ñu denc ko rek yàlla jël ruwam yóbbu ko ci beneen dëkk mu judd fa nekk jigéen am fa màgg fa ba mata sëy ñu may ko borom kër mu sëyi am fa ñeenti doom faatuwaat te lépp mi ngi ci nelaw yi bi mu faatuwaatee ñu waajal ko jullee ko biñ ko dencee rek yàlla jëlaat ruwam yóbbu ko ci beneen dëkk mu judduwaat fa nekk fa góor nekk fa ba nekk waxambaane ba takk fa jabar am fa doom dellu faatuwaat biñ ko denceelu ñetteel bi nag ba suul ko rek ci la dégg imam bi di nodd muazzin bi di nodd ci jàkka ji naay bi mu daal di ne bërët jóg daal di waajal dem ci jàkka ji imam daa sëlmal rek mu jàpp ci mbaggum imam ne ko imam yàlla mën naa rey nit dekkal ko ñetti yoon def ko sax muy jigéen mën naa rey nit ñetti yoon dekkalaat ko mën na ko def sax muy jigéen mu sëy feneen ba am fa doom am fa jëkkër waxuma laak nag jël gileem ak sëfam dugal ko ci bën puso kon yàlla mën na lu ne yàlla moom nañ koy ñaan rek amul benn aajo bu mu dul faj saa yu nit ñaanee rek yàlla nangu na ko xëy na nam koy nangul moo ko dul arrangé mën na la cee defal njëggalu bàkkaar mën na la cee fànqal sax musiba mu naroon a ñëw wala musiba mu naroon ñëw sax njaboot kon jullit bi amul lu ñaan saa yu tàllalee loxoom ne allahuma rek yàlla day daw jëm si ci moom kon nañuy ñaan dund junni at sax yàlla mën na ko yàlla nañ ko yàlla defal ko suñu njaboot defal ko suñu kilifa yëpp a'uuzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim khayril maghdubi alayhim wala ddaalin amin bismillahi rahmani rahim qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri hasidin idha waqab wa min sharri nafasati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad qul a'uuzu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasil khannasil ladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas allahumma ya man ashara al-jamila wa satara al-khabiya ya man lam yukhas bi jarirati wa lam yahtika sitra ya asim al-afi ya hasanata jawsi ya wasi al-maghfirati ya basita yadayni bi rahmati ya sahib kulli sakwa
ومنتهى كل نجوى يا كريم الصف يا عظيم المن يا مبدع النعم قبل استقائها يا رباه يا سيداه يا أمداه يا خير رحمته أسألك أن أسأل الخلق بالنار بحق اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل عسر يسرا ومن كل فاحشة سترا وعلى كل خير سبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما يلا يلا فاج aajo yëpp amiin yaa rabbal amiin yaa rabbal ok barakallah waaw ñu sànni ci kii wala ma ko am wala ko ñu gërëm ñoy bu dé nak ñala ma ko am ci kon ñu ngi koy tuub nag bu baax nag mbooloo mi ndax xam naa gannaaw suñu kilifa yi bu ñu fi teewee it amuñu sax ndigal pour jël fi kàddu waaye nag day jaar day rafet loolu it ñu jël ay cant ak ngërëm it delloo ko suñu gan yi nga xam ne suba ak léegi ñoo ngi fi balaa ñoo gërëm kenn day ñaar suñu papa ji Baye Alassane Ndour suñu borom gën a guddal fanam may ko wér ndaxte macha allah ñu ñëpp kontaan nañ si moom ndaxte moo ngi ñuy nemmeeku moo ngi ñuy digal lu baax it saa su ne njaboot gépp nag ku fi nekk ku fi daa fi nekk ku nekk rek moo ngi lay digal lu baax kon ni Baye Alassane yàlla nga fi yàgg lool yàgg diñ jiite it ñu yàgg la fi fekk it te ñaan yëpp yàlla ko borom bi nangu it kon yéen ñu ngi leen siyaar baax defoon nañ ko daaw fekk déwén dañuy baaxantal kon yàlla ngeen fi yàgg di ñëw it yàgg diñ fekk it suñu xool sedd na baax si yéen ñu baax ngeen ñu yiw ngeen ñu gore ngeen it te it macha allah xam-xam macha allah daaw ñëw ngeen fii ren it macha allah allah dafa ne lool li ngeen fi wax nag yàlla nekk njëriñ loo xam ne ñu ñëpp dañ koy jëriñoo it ndax macha allah li rek la kon it ñu xam ne it dëkkandoo yi teew nañ fi it du subaa léegi ñëw fi it du ay teraanga dara mais it liñ fi waxee njëriñ li moo tax ñu ñëw it kon dëkkandoo yi sant nañ leen baax gërëm nañ leen it borom bi am fay yàlla na yàlla fay baax a baax a baax kon ñu xam ne famille Ndour moom ñun sëtu Ibrahima Ndour yi ñu ñëpp ñoo boole woon si benn groupe ñu ñëw ak ñu ñëwul ñëpp yónnee nañ waa États-Unis waa français waa ñëpp kon nag ñu ñëw ñëpp ak ñu yónnee ñëpp yàlla na leen yàlla fay te liñ def bu fekkee yàlla moo tax ñu koy def it yàlla na yàlla yokk ñëpp it kon sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp nag te ñaan yàlla ñu teewee ko ñu ñëpp ay déwéni déwén vraiment suñu xol sedd na baax a baax a baax a baax yàlla nañ yàlla jàppale ñëpp taxaw ñu musal ñu muccal ñu aar ñu yiir ñu sàmm ñu laq ñu fi yàqu yàggul dafal ñu koy suñu njortit si barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul si barke Seydina Muhammadu Rasulullah sangu-sangu yi jërë ngeen jëf maa ngi jégalu nag sama mag ñi bu baax a baax a baax Tidiane maa ngi jégalu bu baax Géndul maa ngi jégalu bu baax nag jërë ngeen jëf wasalaam di bëgg a wax sànni kàddu et puis mi ngi taw kay moom kay mën nañ continuer kay mën nañ continuer ñu waxtaan rek ay wala mi ngi taw de toog waxtaan daal moo ko joxal ba yamal ku koy wax waxuma de noonu wax nañu ba sant rek di set ausbilahi min seytaani rajim dama xiif demal jox bismillah sëriñ bi jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax defoon nañ ko ay at ba yàlla dogalit daaw ñu defoon ko ki nekk fii borom kër gi jigéen sama soxna soosu moo fi bàyyi ko waaw ñu defal ko ñaan nga joxe ko ñaan yal na ko yàlla xale àjjana te barkeem des ak njabootam ndax kat moom bu ñu ko yàlla bàyyiloon it
ñu sant ko bu baax waaye nag ñu ngi ko ñaan ci njabootam rek ndax moom nag surtout leen ko jàppe woon mooy dafa fonkoon suñu suñuy waajur doon toppatoo lool lu ñu jote nangu suñuy waajur yëg ko waaw loolu nag bu amee ñu di ko ñaanal da ngay xam ne ñaan am na solo yal na ko yàlla xare àjjana jobootam it yàlla may leen wér ak gudd fan ak wërsëg bu bari lool yow itam noonu lay sant ndax fi mu nekk di waxtaan bi nga waxtaan kenn gëmmentuwul dëgg yàlla sant lool am yàlla fay ñu teewe ko def ko déwén déwén yu bare jërëjëf yëf yi moom loo def rek yaakaar ci lu baax waaw ndax lu baax defoon nañ ne fii dina fi yàgg waaye gis nga ni yàlla dogal li ci des moom mooy rek ñu ñaanal ko yàlla xare ko àjjana ak ñam fa fekk yëpp suñu waajur ya surtout ak Ami Jóob xaritam yàlla dajal leen àjjana ndax dañoo déggoo woon lool ñoom ñaar ndeysaan adduna noonu la da xajoon na alhamdulilah rabbil alamin yow itam ñu ngi lay sant bu baax saa yu déggee sa waxtaan rek bu dellu see rek sama xel day dem ci loolu waaw dëgg yàlla ñu ngi lay sant bu baax dina ñaanal nga yàgg amiin alhamdulilah barikalla jël mu numéro téléphone jërëjëf waaw xaaral ma jël jàmbureet bi waaw kay jërëjëf bàyyi ko ndax waaw ndax mu gën a yaatu lool amoon na fi sa papa nekkoon na waaw daaw defoon naa yoon doon mag di jàngal kóllëre waaw saa yu teewee day wax ne ñi ma àndaloon dañu jóge fi di leen ñaanal di ko bamtu di ko bamtu lu bari nag ñaanal ku faatu dafa am solo ndax nit ku xasee dugg ci biir bàmmeel dara du ko fi fekk lu dul jëf ju baax moo xam moo ko fi defoon bàyyi ko fi wala doom joo xam ni moo fi des di ko ñaanal dafa am benn borom xam-xam bu ñuy wax Al Hasan bu masa romb ci ay armeel mu fekk fa mu jàngal leen benn suratul Ixlaas daal di jàll waaye mu gis ne am nañu koy giiroo mooy ñuy séddale dara kenn ku ne dem di tibb di def ci sa wàll léegi nag mu am soxna soo xam ni dafa gis moom mu toog fi mu toog bokkul ci séddale boobu ñuy def mu laaj néew yi ndax dafa am ñoo xam ne suñ borom da leen a may martaba ñiy wax ak ñi faatu mu ne soxna si li tax bokkul ci séddoo bi ñu ne ko moom dafa am doom ju koy ñaan mu dem ba ci déwén sa mu jaaraat fa mu fekk soxna si nag bokk ci séddoo bi duñ leen sarax ci tiyaabo rek soxna si di ko séddoo
mu defaat ni mu defoon laajaat leen ñu ne ko moom kat doomam jooju mu fa bàyyi woon doom ji dafa faatu te amatul keneen ku fa des ku koy ñaanal kon di ñaanal ku faatu am na solo wax nañ ne bu timis jotee suñu borom da leen di indi ba ci seen buntu bàmmeel yi kenn ku nekk toog di xaar sa yiw waaye wax nañ ne képp kuy ñibbi te amoo kenn ku la ñaanal da nga yóbbaale kersa kon moo tax même boo xamul kenn sax toogal ba mu yàgg rek nga jàng ñetti ixlaas mu wecc benn kaamil nga ñaanal ko néew yi faatu ndax buñ ko séddoo am ñoo xam ne mën nañ koy bokk am ñoo xam ne doom ji leen daan ñaanal faatu nañ bu yàgg am na ñoo xam ne teen yi ba noonu ñi di ci root teen ya tëj na am ñoo xam seen daara yi ñu bàyyi woon ginnaaw daara ya tëj na am ñoo xam ne garab gi ñu jëmbatoon sax muy am ker nit ñëw di ci kerlu muy am tiyaaba ñu di leen ko jox garab ga daanu kon nag di leen ñaanal lu am solo la yonent bi daal na wax ne dee leen ñaanal seen way dawlu di leen jàngal suratu yaasin kon su ma déggee sax kuy wax naan jàng alxuraan da jëriñ dara ab néew xëy na xam-xamam moo yem foofu waaye lu toll ne alxuraan nga xam ne benn arafam mën naa ramm àdduna bi yëpp nga jàng kaamil bu ba mu jeex téeméeri saar ak fukk ak ñeent di juróom benn fukki isib di 6636 aaya nga ne jàngal ko faatu du ko jëriñ dara loolu gàtt xam-xam ci la bokk jàng naa ci benn téere Sëriñ Tubaa wax ne képp ku defal lii ku faatu nee na ràmm nga ko ku faatu nga jàngal ko ñeen fukki suratul ixlaas waaye nag da ngay jiital bismillahi rahmaani rahim ba muy ñaar fukki yoon nga jàng benn faatiha continue jàng suratul ixlaas 40 fois nee na soo paree nga teg ci benn ayatul kursi Sëriñ Tubaa nee na képp koo ko defal ràmm nga ko am na julli gu am solo gu ñuy defal way faatu defe naa ko xamoon maam Asan Salaam wala ngeen miinoon ko daan na ko joxe lu bari moom nag xaaju guddi la ko daan def ay 3 heures du matin jëm ko waaye nag wax nañ ne guddi lañ koy def rek waxtu woo ko defee ci guddi rek baax na sëñ sooy bu indi na ko ci téereem bu ñuy wax xuratul ayni ñaari rakkaa lay doon da ngay jàng benn fatihatul kitab ayatul kursiyu nga jàng alheekumu takaasuru benn yoon suratul ixlaas fukki yoon ak benn moom la Sëriñ Asan Salaam di wax ne dafa mas a dem Yoof mu génn góor gu gaañu woon ci jamonoy Lat Joor ci xare ba lañ ko reyoon waaye nee na yaram bi ni mu ko gisee dafa mel ne dañ ko dugal ci fuur doon ko lakk nee na mu toog ab diir rek mu gisaat ko yaram bi weex rafet mu sol yëre yu weex mu laaj ko ne ko yow lu la may lii ak sànq ni nga ma rombe woon mu ne ko damaa am sama doom joo xam da doon jàng ba yam ci benn téere mu daj ci ak naafi la mu wax de ku ko defal ku faatu ñu jéggal ko ñaan googu moom la ma defal moo tax sëñ Asan Salaam daf ko daan joxe lu baree boo dégloo ci ay waxtaanam da ko daan joxe moom nag dégg naa waxtu 3 heures du matin jëm 4 heures la ko daan def loolu bokk na ci loo xam ne képp ku ko defal sa néew suñ borom jéggal ko te jafewul benn fatiha benn ayatul kursiyu alhaykumu takaasuru benn yoon fukki xul wallaahu ak benn ba tey salaatu tasbih ñu bëri miin nañ ko moom ñeenti rakkaa lay doon yonent bi moo woowoon baayam Sayyidatuna Abbas nga xam ne mook baayam Abdullahi ñoo bokk benn baay ñoom ñaar Abdul Muttalib moo leen jur mais Abbas nag dafa yéexoon a dugg ci diine boo xoolee ku mel ni Hamza teel naa tuub Ali moom wax nañ ne mësta jaamu xërëm moom yonent bi dafa ñëw rek mu ànd ak moom mësta jaamu xërëm mësta naan sàngara moo tax ñu di ko dàkkentale karramallahu wajhahu baat yooyu sax wax nañ ne boo jàkkaarloog agresseur boo ko waxee ngànnaay lu mu yor day wat muy baatu karramallahu wajhahu loolu moom lu wér la man lu ma xam la Abbas nag dafa yéex a dugg ci diine l'islam yonent bi amoon ñeewant ci moom benn bis mu di ko xool boo xoolee xaswatu badar biñ ko jàppee yeew ko yonent bi jóg di wër waaye bi mu gisee Abbas dafa jooy ne ndax du ngeen ma may ma yolomal buum yi ñu ko takke tuuti ndax li mu bokk ak baayam baay mu am ci moom cafeel Hamza moom teel naa tuub parce que Hamza bi yonent bi waxee ne yàllaa ma yónni Abu Lahab da ko weddi Abu Jahlin bàyyi ko ba muy julli moom mu ñëw jël tànkam yu bon yooyu teg ko ci kaw loos yonent bi jabaru Abu Lahab
muy jaba nu mu tuddee sax Hind bintu Utba ñëw jël sebiritu gileem sotti ko ci kaw bopp yonent bi fekk am sa moom dafa demoon rëbbi ji bi mu ñëwee nag ñu nettali ko nag mu mber nag mu jubal direct ci kaaba ji fekk Abu Jahlin fi mu taxaw mu dóor ko xala fett gi mu yoroon ne ko man sax dugg naa ci diine loolu mooy sababu am sa dugg ci diine parce que boo xoolee Abdul Muttalib dafa yeexa am ay doom mu ñaanoon yàlla ne nag ne su ma yàlla mayee fukki doom dinaa rey kenn ki jaamoo ko léegi nag fukkeel bi mooy Abdoulaye mi nga xam ne moo jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag mu tëdd ba guddi nag am lu koy feeñu nag ne ko nag la nga nisoroon nag heure bi jot na mu xëy nag mu ne am na benn labbe bu nekk Saam danaa fa dem waxtaan ak moom ndax labbe yi jamono yooyu diine yonent yàlla Isaa lañ yoroon te ay jaamukatu yàlla lañ woon bi mu ñëwee mu waxtaan ak labbe bi mu ne ko yow dangaa nisër te comme dig bi jot na da ngay wut ay bant nga tegale ko kum dal ci sa doom yi rek xamal ne kooku nga war a rey mu ñëw jëfandikoo loolu ko labbe bi wax wut ay bant woo ay xale ñu jël benn bant bi tombé ci Abdullah mu gën a jaaxle nag parce que Abdullah yi nag Abdul Muttalib xamul woon ne sax mooy juri ji yonent bi nga xam ne mooy sangu jamono ëllëg mais dafa amoon ci moom ci fekk màkk gépp bëgg ko nag mu nekkoon nag xalif góor bu rafet nga xam ne wax nañ ne tàkkusaan bu ma saan di génn jigéen ñi dañuy taxaw di ko seetaan ndax taaru gu Abdoulaye taaru woon ndekete boobu leer yonent bi moo nekk ci moom boo demee ci labbe bi mu waxaat ko mu ne ko ñaari Abdoulaye du ñaaw ku tudd Abdallah néew na lu muy ñaaw néew na lu muy ñàkk bay rek li ma leen di wax ni seetlu leen ko am Abdoulaye du ñaaw du ñàkk bay rek waaw léegi bi mu delloo ci labbe bi ci Saam mu wax ko labbe bi ne ko nag léegi kon da ngay wut giléem da ngay wut fukki giléem nga tegale ko ak xale boobu su bant yi dalee ci giléem gi nga rey giléem yi su bant bi dalee ci xale bi nga xam ne nag xale bi nga war a wala nga tegaat yeneen i giléem ba fu mu yam Abdul Muttalib ñëw di ko def ba muy téeméeri giléem moom lañ jotee bakkanu Abdullahi mi nga xam ne moo jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag daf ko doonne ci maamam Ibrahima mi nga xam ne dafa am doom mu tëdd ba guddi gént yàlla ne ko nanga ko rey inni asbawuka inni ara asbawuka fil manaami fansur maa saa taraa qaala yaa abati if'al maa tu'mar mu xëyee mu wax ko Ismaïla doomam mu ne ko nag man kat yàlla daf maa digal ne ma naa la fekk yaay ji la ko njëkk a wax moo tax jabar ju baax am na solo lool gis nga sama waajur da daan wax ne ku la gën soxna moo la gën te yonent bi daan na ko wax daan na wax ne xadijatu ummi baada ummi xadijatu mii mooy sama yaay gannaaw sama yaay wax nañ ne sax bi mu demee ba nga xam ne takk na Aysa daan wax ci xadijatu ba mujj ga Aysa day mer moo tax fiir yàgg na ci jigéen ne jigéen day fiire sax bay fiire wujjam bi nga xam ne moo faatu yonent bi danaan wax ne Aysa bu meree fenn laa koy xamee day wax ne maa ngi giñ ci yàlla rek yem foofu waaye bu kontaanee danaan maa ngi giñ ci yàlla mi nga xam ne moo yónni Muhammad loolu yàgg na ci jigéen fi mu ne jigéen bu meree boo ko wooyee du wuyoo santu jëkkëram naam la lay wax naam ju suufee sax waaw bu ñu kontaanee nag boo leen wooyee ñu wuyu tur santu jëkkër ji ca kaw Nduur waaw ba kër gi di riir loolu moom dafa yàgg ci ñoom fi mu ne ba am na benn borom xam-xam boo demee ci suaraaw jaahiliya da koy wax ne jigéen bu meree sax buy fóot boo ñëwee yomb na cee xam ndax nee na buy fóot noonu ñuy fetee muy def piic nee na foo toll di ko dégg nga xam ne tey moom xol bi sedd na waaye nee na bu xawee am lu ko naqari man ngaa ñëw ba tiim ko doo ko dégg ni muy fóote doo ko dégg te it nag dañoo bari melokaan moo tax ku am xol bu woyof dëgg moo leen mën a yor ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko may Aysa muy ndaw ba pare bàyyi Aysa di xaritam mu bari lu mu koy ruse lool wax nañ da sax daana tëdd ci bitti di nelawlu yonent bi jóg yee ko ne ko jógal ñu tëddi mu ne ko danga may boot sallallahu alayhi wa sallam ñu wax mu ne ko danga may boot yonent bi sëgg boot ko ñu dem ba ci néeg bi mu ne ko nag man duma wàcc da ngay arrière ba ci lal bi
ñi nga sës ci lal bi tëral ma ci lal bi ma doog a wàcc te bu ko defee du ci am da koy wax ne ko danga may mag-magal olof yi xam nañ ko xale lañ koy def nga jàpp ko di ko yëngal nii waaw kay ba mu nelaw yooyu yëpp dund na ko ak Aysa moo tax ku ci yor ku naqari deret wala ku xaw a tàng rek xamal ne sippi la goo xam ne yàlla mi ngi koy sippi say bàkkaar la waaji waxoon rek ba ko waaji di xool ba mu yàgg mu ne ko loo may xoole mu ne ko damaa xam ne ni nga rafet ak sa jabar gii ni mu ñaawee mu ne ko sama jabar gii nag ci la yàlla di raxas samay bàkkaar ndax ñaawaay bi mu ñaaw ma di ko muñ ak man rafet bi ma rafet jigéen ñëpp di ma xëccoo ci la yàlla di sippee samay bàkkaar kon muñ dafa am solo fasbir sabran jamilan fasbir kama sabara ulul azmi yàlla wax na ko yonent bi ay yoon te mooy suñu référence kon muñ rek moo am solo moo xam da ngaa yor soxna su tàng wala soxna su melul na mar a mel wala yooyu daal di ko muñ dafa am solo mooy li ñuy wax sànq rek am na loo xam ne bu la ko yàlla defalee am na cër bu mu la jagleel te xamoo ko kon nag yàlla na yàlla dimbali ñu yàlla sàmm ñu ci njaboot gi ba ñu am lu ñu leen yore am xol bu ñu leen mën a muñe loolu daal lañ doon yokk ci waxtaan wi di nuyu ñëpp di sant ñëpp nag jotaay bi rafet na taaru na macha allah jigéen ñi jàpp nañ ci togg yeeg bernde yeeg yëpp ndax ñoom l'islam mësta dem bàyyi leen te l'islam mënta dem bàyyi leen fi mu ne buñ la laajee jigéen ji ki bakkanam njëkk a tuuru ci l'islam jigéen la muy Sumayya moom la bakkanam njëkk a tuuru ci l'islam kon nag l'islam dafa am solo bu amee doole ba fii jigéen jàpp na ci ndax suñu yaay Xadija ku ne xam na ne moom moo yëkkati can may ko yonent bi cane ko ba lii ci xew lépp xew ci surafaaw yëpp juddu ci loolu ci loxol Xadija la jaare kon l'islam mënta dem benn yoon bàyyi jigéen hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna ñun ñooy seen doole waaye ñoom ñooy suñ kiiraay fi mu ne góor lu mu bari alal lu mu bari fulla lu mu rafet bu amul soxna daanaka amul dara jigéen it lu mu am taar alal ja lu mu bari bu amul borom kër amul kiiraay kon yàlla nañ yàlla may ñaar yëpp rafet kontaan nañ lool jotaay bi rafet na macha allah yàlla nañ ko teewe ay déwéni at mu jot nag yàlla nay gën a xumb waaw ndoorte nag moo mel noonu commencement moom mun ta tëb rek mel na nga bëgg a mel l'islam sax bi muy doog a jóg dañ doon dem ndànk di nodd ci ay tax ba mujj gi nag di nodd ba léegi foo tollu dégg nodd àdduna noonu lay doxe suñ borom bu ko neexoon ba muy bind àdduna mu bind ko ci benn bis waaye xalaqa samaawaati wal arda fii 6 ayaam la wax maa bind asamaan ak suuf ci juróom benni fan moo tax yahud yi di màggal dimanche parce que dañoo wax ne yàlla di màggal samedi parce que dañoo wax ne yàlla dafa commencé dimanche altine talaata àllarba alxames àjjuma samedi nag mu sonn di noppal loolu mooy ñàkk xam ñoom moom xëy na loolu gàtt xel la ci ñoom waaye yàlla du sonn laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun kon nag àdduna moo bindoo noonu di jóg ndànk rek di ñaan yàlla bu déwénee mu gën a xumb ba ñuy baas koñ bi yëpp sax ba waa koñ bi yëpp di fa bàyyeekoo fu nekk di ñëw di gàmmus ci koñ bi di sant dëkkandoo yeeg ñëpp nag ndax gis nañ ne dëkkandoo yi jàpp nañ ci ndax al jaaru xabla daar loolu moom yonent bee ko wax nee na bala ngaa wut dëkkuwaay nee na wutal dëkkandoo ba noppi ndax dëkkandoo bu baax dafa am solo kon nag ñu ngi sant dëkkandoo yëpp ci turu kilifa gi di ñaan yàlla ñu fekkee ko ay déwéni déwén yàlla mën na ko yàlla defal wa maa tawfiiqi illaa billaah salaamaaleykum wa rahmatullah waaye kii nag moom suñu xarit la waaw sëñ Ablaye waaw moom suñu xarit la suñu wëllëre la nit ku baax ku wayaf nag wayaf lool maanaam jikko yi ñuy wax ci yonent bi dafa daje ci moom xeebul kenn beddiwul kenn waaw moom nit ku wayaf la moo tax saa bu ñu wooyee rek dañuy sawar ci jotaay yu mel nii waaw ñu koy sant bu baax a baax waaw kay baarakallah yëf yi daal liñ ci amoon espoir vraiment gis nañ ko ci waaw donc di sant di gërëm suñu rakk yëpp waaw ku ne jàpp nga ci waaw ñëpp wiyee jàpp na ci Ousmane Tidiane ñëpp rek ñi nekk États-Unis ñi nekk France waaw vraiment tànkam lu ñu ndax ñoo permettre def nañ ba wéccit bi fa tuwaar fa kàlla xaw naa des na sax aslëf waaw donc liñ bëggoon a def yëpp
parce que ñoo bëggoon a tànt ak baas ak mu xumbak ak mi ak yooyu yaay ah waaw moo tax ma ngoog voilà gis nga te innovation la gàmmu mel ni man di gisuma ko fii da suñ innovation la ñun ñoo ko defaral suñu bopp ndax man gisuma ko fenn foo xam ne ni ñuy jànge nii ci ji ndax ñi ngi wax baaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dugal jikko yi di raxas xol yi ba nga xam ne ñëpp mën nañoo changer suñu jëkk mën na gën a rataxal aussi ànd yi voilà te lu am solo la waaw yàlla moom xol rek lay fay waaw ak aussi di ñaax ñëpp ñu gën a dëggu waaw ñu dëggu ci lépp li ñuy def waaw dégg nga bàyyi lu ñuy wax fen dañ ne fen day yëngal aras waaw ne sallallahu alayhi wa sallam biñ ne ko ndax jullit dana njaaloo mu ne jullit ju bon dana njaaloo jullit dana sàcc mu ne jullit ju bon dana sàcc jàpp ko noonu may waa ne ñu ne ko jullit day fen mu ne jullit du fen mukk waaw donc loolu te léegi dafa bari ci jamono ji lu la nit wax lu ci bari du dëgg waaw yéenewu ko waaw Gaynde Fatma danaan wax ne man Mbàkke de lépp lu ma wax def ko yàlla rek ko mun mais lépp lu ma wax fas yéene naa def ko voilà c'est ça c'est dans l'intention waaw voilà c'est dans l'intention dégg nga l'intention donc booy wax ni dañuy wax ne bàyyam mu leer na yàdd ñëw jox ma laaj mu benn service ma leer ma ne du ma ko def ma ne ko yaa aucun souci du am problème dañu nangam dégg nga yooyu yëpp baaxul dañ ciy defar jikko yi la raxas xol yi di def istifaar mooy astaghfirullah fu ñu toll rek di def astaghfirullah salaatu ala nabi doy na ci wér waaw loolu de vraiment foo ko tey rek parce que istifaar day defar nit waaw day joxe alal day joxe taar day joxal wér gu yaram waaw toll rek yow istifaar boobu mu ne dem 1947 mooy lima ku koy mun di def di sax ci njëriñ gu am solo la waaw 1947 mooy limu istifaar astaghfirullah waaw 1947 waaw mooy limam voilà waaw 1947 waaw istighfar foofu dafa jàpp suratul Ikhlas jàpp basmala ne 47 yi day tolloog adadu hurufu suratul Ikhlas 19 yi day tolloog hurufu basmala masha Allah dañuy wax ne di def bismillahi rahmani rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad 47 baax na 47 nee soo ko defee am nga limu istighfar masha Allah mel na ne liggéey nga 1947 voilà ma ngoog yow bamtuwaat ko soo defee bismillahi rahmani rahim 19 fois nga def suratul Ikhlas 47 mel na ne jàng nga 1947 ci astafurlah voilà ma ngoog te moo gën a gàtt ma ngoog voilà ma ngoog raccourci non yooyu l'islam bari na ay dafa am ay promotion waaw loolu la ñuy wax talsam composition la parce que bismillah istighfar dafa am lu mu tekki ay turu yàlla la yuñ décomposé comme mi ngi mel ni nga ne sigle rek sigle boo wax mbare am nga ne SODECO société nationale de nangam ak nangam waaw lépp dafa am lu ko tënk donc bi am na yoo xam ne wax talsam yoo xam ne diine nangu na ko ak talsam yoo xam ne affaire yi jinne la mooy ñi nga xam ne jékki-jékki rek yaru seen i dàll parce que dañoo laal lu ñu war ta laal surtout yooyu ñuy wax suñ sutoo yi yore si cherche yooyu yu jara moytu la surtout ndaw yi moo tax lu ñu lay jox ne la wér da rek boo xool ko waaw ni sëñ Cheikh Ahmed Diagne ñan day wax ne liir kenn du ko jox dibi muy lekk voilà mooy talsam yu gën a jóg nag mooy mag ñi comme ñoom sama mbàpp nga xam mënu toog lu yàgg mënatuñoo kii ñoom mën nañ di ko wér de waaw ñi waroon di wér de 12000 4000 bu boobaa dañuy tënk rek ay nga boo defee 100 wala boo defee 10 rek mel na ne buub nga lépp waaw da ngay am yu yool bu mel noonu voilà loolu la incha allah baax na istifaar daal ñëpp laa koy déggal istifaar salaatu ala nabi ak boo ci mënee teg basmala waaw waaw mën nañ la fii ñaanal ñu rek ban waxtoo jot baax waaw
baax na yooyu frein bu laay la waaw waaw ba déwén daal incha allah ñu jëm ci gën cee nag farlu ñu ñëpp waaw ñu ñëpp waaw incha allah waaw parce que xeebuñu dara kedde moo tax boo gisee ko diviser wuñ sax ku ne ñaata nga joxe waaw dañu tur yi rek la ñuy def léeg-léeg mais waxuñu ne diw joxe na nii diw joxe na daal donc ku def téeméer ku def 1000 francs ku def 100 francs sax baax waaw man nga xaar na jërëjëf suñu ci néeg ba man mën naa tëdd ci bassin waaw waaw ñoom ñaar tëdd lal man ma lal ci kii si jaar waaw kay waaw dëkk kii ñoom ko ñoom duñ dëkkandoo yi ñoom koroxe Sidi wala ma nga macha allah ñëpp ñu ngi ñëw nañ teew nañ alhamdulilah gëneel la rek gëneel waaw waaw yéen ngeen bokk di wax dëgg dëkkandoo yi moom la waaw Massa ak Boubacar ñu ci lañ bokk voilà c'est ça inshallah ya ñëpp alhamdulillah am na njëriñ trop waaw tabaraka def ñaat di te jëf yi rek góor gi def ñaat te suñuy mbokki taalibe lañ waaw ñoo bokk sëñ Touba waaw te ñaan am sa parce que ñun suñ daara spécifique bi mooy ñëpp nga fa tarixa yëpp a ngi jot waaw Tijaan nga fa Murit nga fa Xaadir nga ca Ñaseen nga fa ay ibaadu sax ñi ngi ci biir waaw ñëpp dañu coopération ñëpp a ngi voilà ma ngoog ñëpp ci ku ne nag da ngaa yore li nga dekk nga nekk ko waaw yaa baax waaw dem tëdd waaw